Sixième ordinaire. Sixième ordinaire ram. Ah voilà, sixième ordinaire amna. Sixième ordinaire fu am fara jam gal la. Ah man de sixième bob la am. Sixième ban la lol. C'est ça. C'est yi dagati kay wa bob. Sixième dagatu kay. Bob non la am. Yo kon jango de. An kay damay passer ba wara jall. Ma beñ. Nelen fa lay daj waw. Topo na may la. Topo na ma refere deb. Ay sidi erama la anso ak abdou. Ah salif ñom ñoo noon. Yoy dal mo la ci ne. Ay tonto simo tata rose ñoo dañu doyon war de. Livre bobu. Notre corps comprendre. Notre corps. Wa legi corps gi jot cho jubul. Notre corps nga ne legi corps gi jot. Tenket Philippa kay legi corps gi jot. Ñaata mois lu dess beretul le notre corps. Ah ay 3 mois rek ñu wor. Naw. Comment tu t'appelles? Lan? Comment tu t'appelles? Ouvati. Dama ne comment tu t'appelles? Yow manela Ouvati. Ouvati manela. Ah yow que allez-vous? Ya na nga bar wali wali gam lañu wax légui ñongi fi jamagal noko waxe en France wa ñongi fi jamagal ñongi fi jamagal en France la en France je vous salue à jamagal billahi dégal boy boy néna nous sommes au jamagal wa nous sommes au jamagal comme jango de war na la xolal de man mi moi parle français bien. Je ne pile au grand. Ah, tout à coup attirant. Notre attention, hein? Nice. Nice. Si de era ma va à l'école. Mon bien que nadia ka ya ka. Ah, billah. Ay la dat petit terrain écriture. Jeudi, mercredi. Petit terrain bi si souvni. Ah, conjugaison. Trois personnes de singulier. C'est la personne qui parle il ou elle avec sans cesse. Verbe e. Ah, verbe complément. Mais tay xalé jël na la TikTok dag yoy non. Yegumako sax. Yow ne xalé jël na la jamono ji. Man xawmako won billahi. Ta yow la gaay di salam ze. Ah. Waaw. Yegumako de. Fan la? Bari na kay TikTok beg yoy non yep. Fan moy TikTok ban dekk la? TikTok. Fan la? Dama xam ban dekk la. Ko nga nan man dekk? Xawma ban dekk la de. Musuma fa dem. Xam nga TikTok. Ya nga sa compte TikTok ak sa Instagram ak yep. Lama Instagram? Lama bo dof lo. Kamu Instagram? Ke Instagram? Kamu Instagram yo? Ah, ma xam ke Instagram lek la wala ke la wala la la. Xam nga ko bu baax. Sugar la ko sugar. Inta mato ondilia. Jo la la lolou ñago la ka. Ondilia lolou sugar ra ko mom inta mato. Ondilia. Ondilia.